ورحمة الله وبركاته. فتاه وهب يرزق يا ميكي رفت وهب لي وسقني كل أعراض ضيقي عاجلا بالبشر مع مرض حتى أطمئن إلي هكذا يسر جوعي توعى وحمني وقني أدعو الله وتجب لي لسان مسكنا كسماء والآدي وهب بها مساكن يروب مشكلة أجيب وسلم من حسن علي محمد وتوفيق الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñi ngi siyaare ñëpp rawatina suñ boobu sàkku ne daa bëgg ñu waxtaanal ko ci sëñ Mbacke Madina. waaw moom kon Modou am na ko sàkk ko loolu xam naa ne rek bëgg ñu waxtaanee rek nee na lañ am la leen ko may kéemtalaay kattan lañ ci xam. waaw loolu lu am solo la sëñ Mbacke ci Madina waxtaanee war nañ ko yaakaar naa ci waxtaan wax melokaanam wa nga xamante ne aarif billahi taala bu ñu waxtaanee melokaanam wa dana leer. la ko sëñ daam waxoon sëñ daam Abdourahmane loolu la mu ko waxoon ca ba mu ji léeg seex wuy tëggu ba mu jógee njaareem noonu mag suñu seex te suñ Mbacke Madina soo ne woon ko demoon ci sa maam si suñ daam mu ñaal la ba mu demee jiit léeg ab seex buy tëggu sëñ bi suñ daam tàng jër di bàgg parce que mu ne ko sëriñ xanaa àndoog tëgg moomu mu ne ko déedéet boo dee ab seex buy tëggu la mu ne ko waaw yow de soo doon am ngooñ maay sam saarit moom mooy yax yu woowee ca ngooñ ma xam ne façon du ko mën a jëfandikoo ne ko de sa maam day seetaloon na ma ne ma murid sadex nga loola kon moom xam ne sa sëñ daam moom mooy ku muy sam saarit kon yow kaamil nga maanaam nag sëñ Mbacke Madina moomu xam ne warian ko sàmm la woon. sama baay moom ci xamoon na ko ndax sëñ Manaar moom la sëñ Mbacke Madina sàkk woon ci sëñ Manaar moo jox ko sama baay xam ne sama baay nee na buñ masaa nekk teg raw la booba nee na booba buñ masaa nekk wax ne boobu ñooy bokk benn nekk ndax soxna Aminta Lo nday sëñ Mbacke Madina naa waa jëli lay si Mbacke Madina moo demoon ci say Manaar laaj ko sama baay xam naa ngir ci wetu liggéey rek xam naa comme liggéey mu ne soxna Aminta Lo wax ne sëñ Mbacke Madina na ngeen di bokk benn néeg di bokk benn lublal sama baay nee na bi ko say Manaar liggéey ne kooku tër bi de kon dana neex waaye kon bokk ñu lal ba waaye ñoo doon bokk benn néeg sama baay nee na bu ñu tëddee bu sëñ bi taalee lamp bi teg ko ci montre bi muy ñetti waxtu mu jóg ba lëgëti nga xamante ne man mi seetlu woon naa sëriñ bi min wi une heure lay fatu une heure ci une heure maanaam bu 3 heures mu jóg ba lëgëti nga xamante ne sama baay nee na dara wax naa it du guddi ku ñëw borom yitte ku ñëw agsi rawatina nag ko ndox suuf laal wala xeet yu mel noonu wala kilifa goo xam ne daa am jafe-jafe ci yaramam bëgg ñu ñaal ko booba sama bay nee na daañu toog ba xaju guddi kilifa yëglu ñu ubbil ko suñu ba daal di laaju kaas ñu def ca ndox mu wax ay baat fi ca su ëllëgee sëñ ba yónnee di sant waaw loola kon nga xam ne waaye nag sëñ boobu laajam bi lan moo ko may Cheikh Moustapha day na tër bi woon sëñ Mor Ndiaye Bourding dégg naa ci moom sëñ Mor Ndiaye Bourding murid saalix la woon Cheikh Moustapha ko bindaloon
ci ukayit seede ko ne ko murid sareex nga sëñ Mor Jaay Budding moomu nee na li ko booleeg sëñ Mbàkke Madina ginnaaw sëñ bi Cheikh Moussa da ko gis ci kër gi mu nekk di ak kees goo xam ne la doon topp poto di ko bale Cheikh Moussa xool ko fa ab diir woo ko ne ko ah yow xanaa yëgoo ne ku baax ki dem ñibbi na Tuuba nee na yitteem jooju jëm am na xanaa Cheikh Moussa daal di koy jël daf ko ci boppam bis nag Cheikh Moustapha nag jël sëñ Mbàkke Madina ak keneen daal leen di dugal ci ak keer sëñ Mor Jaay bu di ngay nettali daal di ne kat daal dina sëñ Mor Njaay maanaam kat ci kees gi lépp loo xamante ne dugalu ma ko ci sama loxo mu fi dugg aw ñam ak am ndox daal di fay tëj ci Mbàkke Madina moom ak keneen ay bis bopp nañ ko dalee ci ay bis sëñ Mor Njaay bu dig nee na kenn ci ñoom moom daana yéeg ca seng ya di dem ci kër jigéen ña di wuti lu mos moom waaye sëñ Mbàkke Madina daw ko def ndax la ko bàyyi si sax bay tedd nee na sëñ Mbàkke Madina sëñ bi na tere woon kër jigéen ña nee na su ko way juróom wu tedd ba soxna Aminta la masa woo ba koy jox dara day bañ ñaana nag bàyyi sëñ Mor Njaay bu dig ne bàyyi bi bis nga jeexee Cheikh Moustapha ne ko de daa am lu ma doon seet gis naa ko loolu tax nag sëñ Mor Njaay bu dig daal di ba mu gisee wutul Cheikh Moustapha mu daal di dem ci sëñ Mbàkke Madina kon loolu kon mel na ne kon taxasuf mel na ne kon dund suuf yaa ngi gu métti ka la xam naa ne ndax na ko sëñ Mor Njaay bu di nga waxee kon ay bés di kon daa mel ne kon ñoom ba daana néew daa mel ne sax day doxe na ci néew ñam wax ndax man mii day ci ca bayti digg ba ci dem naa fa sama baay bokk ak sëñ Mbàkke Madina aw ñam ba noppi daal di génne bool ba sama baay gi génne ko xam ne maa fi la xanaa de wala dama daal mooy li ñu toog jëfëriñ ceebu ñeex bi ñu toog jëfëriñ daal di ne ma fii la sëñ bi doon teg loxoom noonu la ma ko waxee ba ma xoolee ci ceebu ñeex boo xoolee xam naa ne na mu ko doon kobase na mu ko doon faxase kon boo xoolee néexutal xam ne am na ko doon daal fii nga xam ne kon loola kon loola sax ñàkk wala néew ñam nga taxoon na sama baay Madina xamoon naa ko bu lu yàgg aada woon na di añ takkusaan bu takkusaan jotee mu laaj sëñ bi ba xam ndax mos na dara bu dee mu musul dara mu dem jël ci ndabam andil ko su soree nag nee naa ko mos na dara mu ànd ak mag ña ñëw jëfandikoo sama baay nee na sëñ bi ci mujj gi sama baay ci nee na sëñ bi mos na koo wax ne ko xanaa xamoo ne yëg naa ne yow rek day yaay seet ba xam mos naa dara musuma ko waaw loolu kon nga xam ne kon néew ñam yi foofu sax danaa fi dugal loolu am solo ko mel ne sëñ Abdourahmaan moom Daaru Muxti soxla woon na ko mel ne sama baay boobu waaw soxla la woon na koo xam ne dana ko toppatoo ca wàll ga mëniwut ndax ko mel ne si Abdourahmaan njëriñ la mu am ci man naa nekk man fii ci Touba mu nekk Daaru Muxti ma yëg ne sëñ Abdourahmaan na nga ca Daaru Muxti muy tirima man noo ne sëñ Abibu daa wax naan buñ ne sëñ Saliou ngi ci Touba rek day doy na ma waaw ku mel noonu nag dañ ko war a saytu xam ne kon ay doomam yi nga xam ne ñoom ñoo sës ci moom ñoo ñaa ko waroon tërbiyewu ñoo ko waroon toggal
togg ga rek mooy la soxna muslimatu moom Sëñ Tuubaa waxoon soxna muslim Sëñ Basiiru moom joxoon si manaar keroog ba mu ko indee yóbbu ko ci waañ wa daal di dina ko kaay moo wan la nu ñu toggalee mag daal di jël ndawal ga dëbb ba mu mokk tum naa jël ndawal ga dugal ci cin la baxal ba mu ñor mu sotti ko ca toq sax dëbb ba mokk mu delawaat ko ca ndox moomee nga xam ne moom la ko doon toggee daal ni ko ñii la ñuy toggale mag ku mel ne si Sëñ Abdourahmane bu amoon doomam joo xam ne day futtiku di ko toggale noone aw ñam dana baax lool li may wax nag xam naa ci dara ndax bokk naa ak moom tëkkusaan suuf moom Sëñ Abdourahmane añ boo xam ne xam naa ba ca bëccëg nga doon ca bëccëg ma nga seet dugg yi ba noppi dëgg këng nga xam ne neexul dara moom yaakaar naa du loola nag bu amoon doom yoo xam ne moo koy tërbiyewu ngir ne Sëñ Abdourahmane ak nekkam fi njariñam la moom du doom joojee njariñul mbooloo mi la it loolu lu am solo la loolu rek dama ko doon jàmbaas ci sëñ Mbacke Madina rek nga xam ne doxee ni mag ña nga xam ne sëñ Mbacke Madina loolu sama baay mu amoon xam ne ni suba teel gi yor bi sama baay moo ko daa toggal lax ba faraw loola bi set soxna Ndeye mi rek am na fi bis boo xam ne dañ la sëñ bi de xam naa day teel la xëy maanaam bu subaa day teel a xëy soxna yi mu nag xam naa fasoo wuta togg laax ba ndax yaakaar ne dafa xaj ndax yor lañ ko daa bu tàng lañ ko daa togg ñu xëy ba yor soxna yi mu dem ci kër ga foofu déggeen suñu mag bi mu jaar fa nuyu ko sëñ Mbàkke ma di ko tooñ naa ko kii ba de moom laa doon xaar nga xam ne kon loola kon lu am solo la waaw koo xamante ne dana la mën a yittewoo kon sëñ Mbàkke ci Madina nag doxin wa nag Cheikh Moustapha nag da leen a toppatoo woon moog suñu Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ñooñee da leen a toppatoo woon nag jox leen ay bagage tur yàlla yi nag da leen ko daa jox sama bàyyi nee na sëñ Mbàkke Madina nee na ko Cheikh Moustapha bis mas leen na rëdd fi suuf ab xaatim def ca dugub bi suuna jël sarala gi sotti ca dugub bi suuna ja ne sofeet ba focc Cheikh Moustapha daal di far xaatim ba daal leen loolu kat amu solo nga xam ne kon kat Cheikh Moustapha kon mi leen di wax la ko xamal ne kon kat am na lu am waaye am na leneen lu gën a wér loola am tur yooyee daana leen ko jox nga xamante ne kon waajal nañ leen ci ay tur yàlla loolu yi nag bokkoon ci doxeenu mag ña xam ne maanaam murit gi léegi da ko fàtte maanaam murit gi léegi fàtte na tur yàlla waaw te noonu ko sëñ Madame Diop waxee ne Sëñ Tuubaa mi ngi daa yare jàng alxuraan sikkar tur yàlla jàng xasida ak liggéey bu metti al istixdaamul kasiir noonu la ko waxee ca Irwa ñeenti ponk yooyu moom la Sëñ Tuubaa daa yare sëñ Lamin yoo xam nañ dara ndax moom moo doon secrétaire particulier sëñ bi njaareem Jolof la ko tàmbalee ba njaareem loolu kon sëñ Mbàkke Madina it kaamilu alxuraan bi suba ngoon la ko daa jàng suba teel man daanaa ko suba teel gis naa ko mu nekk di ko jàng suba teel xam ne seeti rek doon wala yooyu suba teel fekk naa ko fa mu yor kaamil bi njëriñ Madina suba ngoon ji nag benn sërifu naar toog naa moom Seer Fall la àndaloon jóge Tingmantin ñëw fii ci kër Sëñ Tuubaa gi ma dalal leen Seer Fall day sama soppe ngir yàlla ko soppaloo mu sopp ma rek ngir ay mbir maanaam tey sëriñ ba wax ne Sëñ Musaa Lo nee na ko moom Sëñ Daam Abdourahmane Lo
ne ko laaj naa suñ Mbàkke Madina ne ko lu tax ngay wàcc kaamil bi ñaar yoon mu ne ko bañ jógee njaareem si suñ Tuubaa waxoon ne na ngeen jàng alxuraan bay na ngeen jàng alxuraan ba saf sàpp ci seen yàpp yaram yi ndax lu ma am ci laa ko amee ci ndax ci lu ma am ci laa ko amee bañ dikkee si seen suwaan kon na ngeen sasoo di wàcc kaamil bi bés bu set benn yoon tum naa wax ji neen fasoo di wàcc kaamil bi benn yoon bi bokku ja ba mu amee loola sëñ Mbàkke Madina ne sëñ Soolu nee na sëñ Mbàkke Madina ne ko ma xam nag ne sëñ Seex amul jot ga ba fasoo man su ma xëyee wàcc sama bopp su ko ne wàccal ko nga xam ne loola kat bu yor bi nag jukki ci xasida ba yor bi la ko daa jàng gis naa ko Madina jukki xasida bi bu xëyee suba teel jàng kaamil alxuraan bi wàcc ko bu yoree mu yor ab jukki ci xasidaam su takkusaanee nag mu jàngal sa sëñ Cheikh bu som loola xamoon naa ko jox maanaam nag sell lool rek ku xam sëñ Mbàkke Madina sëñ Abdourahmane Daaru Muti boo ko gisee melo waangoog waaw nga xam ne kon lu ko kee di rawee kon xam naa day ak jëgle ak démb ja waaw waaye kon sëñ Abdourahmane boo ko ne jàkk rek mooy melo si Mbàkke Madina ko maanaam kuy joxe ba jeexal tàkk la it kuy joxe ba jeexal tàkk la sunu moom suturaal ko saa bu soxlaa loolu teew waaw maanaam it bokkam yëpp ku yaakaaroon waaw ndax am na sax doomu sëñ Bamba joo xam ne doomam mbiri dina ba njàq ca lool da neen nañ ko yóbbu ca sëriñ lu ci wax rek xam ne te ne sëñ Saliou daana defee leelu xadara Madina waaw loolu moom dañ ma ko connecté sama baay moom ma connecté sa Seydu Xaadir moom daa fa ñëw am fa ñetti fan Madina waaw si moom daana fa yendu si ci la ma fekk Seydu Xaadir moom fekke naa ko ay yoon moom mu ñëw fa sëñ soxna bu mii Tuubaa gi su ma saa jógee ci armeel yi guddi daana fa ñëw gana si ko xam ne moom su gana si Mbàkke Madina guddi la koy gana si amoon na wàcc ci waay booba ñëpp ko fonkoon moom ndax meloo sa baay nee na day da tax ñooñu fonkoon ko loolu nee na dina joxoon cër boo xam ne sax foofu ñu ko woon ndax moo leen jiitu ci yat ba dafa joxe leen cërub sëñ Tuubaa ba la may tëjee rek sëñ Ablaye Jaxate nee na si Mbàkke Madina bi ko sëñ Tuubaa bi ko sëñ Ablaye ci mujj gi bi mu joxe addiyee doomi sëñ Bamba yi te boole ko ca si Tuubaa Jaxate laaj ko ne ko lu tax nga ciy boole sëriñ mi mu ne ko sëriñ mi kat damaa sëriñ bi waa këram yëpp dañoo tase fa moom ma gis sëriñ ca biir mbooloo ma laaj ko ne ko sëriñ mi da caa bokk mu ne ma ci yéen la bokk salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu